salaamaaleykum waa Pikine ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen massawu ci toogaay bu yàgg bi di leen jéggalu waaye surtout di rafetlu ak di leen wax ni on est très content et satisfait de votre mobilisation. meeting bi nag mënoon naa bañ a wax parce que ñi ma jiitu ci wax ji dañoo jeexal wax ji ba mu jeex tàkk defe naa li woon xorom ci meeting bi yëpp ñi njëkk a intervenir yóbbu nañ ko moo tax bu fi yemoon sax neex na ba noppi di wax ni ñoo jël option bi ñuy door wala bi ñuy def programme campagne bi ni suñu meeting de clôture ñu ngi ko bëgg a defee Pikine noonee la ñu jëloon suñu résolution ci campagne législative il y a 1 an et demi ni suñu ouverture ñu ngi koy defee Pikine nañu Pikine jigee woon nag la ñu bëgg mu jigéen ñi nu ko raw parce que xam nañ ni du may wax Ndakaaru rek waaye Sénégal ba mu daj ku fi waa banlieue jàppale ku fi waa banlieue sopp defe naa amul lenn lu la mën a téye kon waa Pikine ñu ngi leen di gërëm ci teewaay bi ak ci mobilisation bi ci ndorteel gi nag damay wax ni def nañu 19 jours de campagne ci tey jii campagne gi yombul woon ndax ñun bokk ñook ñi toog ci ay milliards yoo xam ne yéen ñëpp xam ngeen fu mu jógee te bëgguñu benn lobby nekk suñu gannaaw ba ëllëg mu war a am fu ñuy njatt di ñu defloo wala di exiger moo tax dañ cee demee suñuy pexe bopp li néew lu ñu am ñu yemale ko ci loolu waaye yàlla may nañu ci suturam ñu def campagne bu mucc ayib am ci loo xam ne nit a ngi def ay milliards ci campagne bi te amu ko ndax lii ñu am ci Pikine de xam ngeen ni Macky Sall mënu ko am est-ce que yéen ñi fi teew am na kenn koo xam ne dañ naa jox 2500 wala 5000 wala ñu dig la xam naa ni buñ fi ñëwoon à 2 heures du matin dinañ leen fekk ngeen toog di ñu xaar te borom mobilisation car rapide ak njaga njaay ak diwlin ak ceeb bu dajalee nit ñi balaa moom muy jël kàddu sax nga gis maire yeeg paa yi commencé dem seen yoon kon mën nañ leen bàyyi ñu continuer nax seen bopp moo tax démb dégg naa ko mu ne il faut que les mobilisations se traduisent par des votes parce que moom ci boppam douté na ni mobilisation bi mobilisation militant la mobilisation ñu gëm la ba tax mu ne na mobilisation yi traduire en vote lii nag mooy mobilisation patriotique mobilisation conviction mobilisation boo xam ne bëgg réew moo ko fi andi kon def nañu lu ñu mën physiquement financièrement intellectuellement lépp lu ñu mënoon def nañ ko ci campagne bi li gars yi naan dem ba jeex dem nañu ba jeex takk ci campagne bi waaye am na loo xam ne yéene la woon te def jotuñu koo def moo tax balaa may door waxtaan bi département yi nga xam ne bëggoon nañ faa dem te gàllankoor am ba demuñu fa dama bëgg présenter leen nos excuses mais wax leen tamit ni loolu tekkiwul benn yoon ni ñoom duñu yitte ci ñun tekkiwul benn yoon benn mépris ni ñu amee yëg-yëg ci Pikine wala ñu am ko ci Dakar wala ñu am ko ci Thiès noonu lañ ko amee ci Nioro am ko ci Foundiougne am ko ci Médina Yoro Foulah
am ko ci Saraya am ko ci Salémata am ko ci Goudiri am ko ci Bakel am ko ci Kanel ma bëgg nag suñu mbokk yi ne foofu te nekkoon di def liggéey bu rafet avec un engagement sans faille suñu mbokk yooyu yëpp dama bëgg lañ doon def nañ ko continuer noonu parce que quand un patriote s'engage, il s'engage pour lui-même, il s'engage pour sa nation, il s'engage pour ses enfants et ses petits-enfants. Kon gis naa Ousmane Sonko wala gisuma ko warul yàq dara ci engagement boobu.